bi baaxe bi sottee nii nag nga xam ne moo nar a nekk li nar a may julli ñi benn pouvoir beeg genn kàttan gi xabar bi dafa egsi ba egsi ci yéefari màkk yi ñu xam danse bi ci loolu ndax waa Madina dëkk bu mag la ay xeexkat lan am nañ cosaan lool jur yaatu lan ñu daal di nu mu tuddati nag fas yéene jóg song waa Yasrib googu fas yéene fi daanante ak ñoom waaye boo fekk na waa Yasrib moom yaakaar naa fex nañ ba àgg Madina mënut ñu ñaar dab message ba tàmbali ko kon nag waaye fi foofu dañuy daal tàmbali waaj nga xam ne kon am na luy bëgg a xew ci seen diggante ak waa Màkka gi ñu daan accès mooy fitna day daal di am ngeen bàyyi xel ne lii moo waral nag Madina ñu tàmbali nag ñoom ñëpp di jóg di gàddaay wax naa ne la ko jiitu gàddaay tàmbaloon ndax Abu Salamata al-Makhzumi borom këru Umu Salamata moo njëkk a génn ànd ak doomam ak soxnaam ne day gàddaay ay bokkam téye soxna sax nañ téye soxna ba dañuy soxna doom joom dem soxna sa fa toog Abu Salamata képp bàyyi fa soxna sax doom ñu nangoo gàddaay dem Madina moom loola jiitu woon na bay xatul xaqaba gi am at jiitu woon na am at ginnaaw ba ñu bàyyi soxna sa ci déwén sax mu soog a dem gàddaay fekk Abu Salamata ginnaaw ba Amir ibnu Rabiata ak soxnaam Layla gàddaay ñëw itam Abdullah ibnu Maktum gàddaay bi baaxe bii amee nag ci la mbooloo mi tàmbal nag di gàddaay waaye di ko ci nëbbutu kuy gàddaay nag waa Màkka dañuy téye sa alal buñ mënee tas say soxna tas ko mais ñëpp dañuy nëbbutu ba ci jamono si Umar mu Xattab di gàddaay daal moom moo leen fekk seenum penc ci wax ak ñoom féesal ak gàddaayam ne ko ñemee na ko dab ànd ak ñaar fukki ci ay saxaaba ñu bokk gàddaay gi fés nag Abubakar ak Seydina Ali ak Seydina Suhaybu Ruumi yi ñoom ñett lañ xam ci ñu fés ci saxaaba ñu def Madina Màkka ñoo ci yëpp dem nañ Seydina Abubakar moom yéen sax moo ko ne woon bul dem toogal xëy na maa ngi ragal yàlla jox ma ndigal boo dañ mën a ànd ak yow Seydina Ali yéen bi ko bàyyi woon bi muy dem bàttale ko ndénkaan yaag yooyu noonu la demee lii kon mooy cosaanul duggug lislaam Madina ba saxaaba yi ne ba installé wu nag ca la alxuraan wàcc nag ne uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir xam ngeen ne ci ndoorte bi yéen saasam di soog a nekk biir Màkka daw digal saxaaba yi ñuy fayu bunduxataay yi ne daan def ak fitna ji déedéet loolu xekma ilaahiya la xekma bu mooy booba bëriwuñ lool bu leen suñu borom joxoon digalal ñu xeex mën nañu leen faagaagal boo lislaam du jóg waaye ba demee nag ba daw làqu Madina ba saxo fa nag ba am doole ba am kàttan nag bi yéen saasam ñëwee fekkee saxaaba yi ñu mbooloo gën di mbooloo lam njëkk a def mooy taxawal jàkka ja ba mu taxawalee jàkka ja ba ren di déwén nag mooy jàkka at lañ ko tabax bi at mi matee nag fekk doon na am lu ay information yi muy waa Màkka xam nga lam amul bëriwul dañ daan jéggi Sham mooy def benn caravane mag jël ay gileem ñi yóbbal seeni alal ñi def nangam ñu jël li am Màkka ci marchandise yóbbu Sham bu demee jaay ko fa jënd li amul Màkka Sham indi Madina waaye Madina indi Màkka waaye boobu Madina ci diggante Màkka ak Sham moo doon seen yoon bu ñu dem fa la ñuy jaar yéen bi daan tara yu seeni axbaar nag daan def bu yëgee benn njëgg muy génn rek mu digal saxaaba yi daan ne haada xeeru Xuraysin faxruju ilayha la'alla Allaha yunfirikumuha njëgg maa ngoog jóg leen dem seeti ko ndax xëy na yàlla defal leen ko muy ndàmpaay ci seen alal yi fi bàyyi woon ndax ba ñuy gàddaay dañ fa jële woon bàyyi woon seen i alal ak seen i lépp ngir rawale seen diine bi aay bi wàccee nag suuratul Hajj ne yàlla jox na ndigal ne yéen ñii kat am ngeen sañ-sañu fayu nag xeex bi yuntaam njëkk a xeex mooy xaswatu Waddaan wala xaswatu Abwa muy ñaari xeex yi bokkul yii borom xam ñoo bokk mooy waa ji nag awwalu xaswatin xazaaha al Mustafa Waddaanu fal abwaaw aw taraadafa xeex yi yéen xeex yëpp nag wuute nañ ci wax ba xam ñaata la waaye ñaar fukki xeex la ak juróom-ñaar yaakaar naa moo di ci gën a dëgër xaswa bi mu njëkk a xeex mooy xaswatu Waddaan mi ngi amoon ci weeru safar fukki fan ak ñaar ci ndoorteel atum ñaareel mi ci gàddaay gi yéen sam génnoon ànd ak muhaajirun yi kese kenn ci ansaar di mutoon boobu waa Xuraysh loon gàttandu ji ak Banu Damrata ibnu Bakr mu bàyyi Madina Sa'd ibnu Ubaadata jox drapeau xeex bi Hamza ibnu Abdul Muttalib bañ ne baag baraban sayful baar baax pour dof jéem a dogalee njëggum Quraysh moomu ñoom mi ngi bañu ko woon saam jëm Màkka Abu Jahl jiite woon ko
ñu doon ñetti téeméer ci ay ngawar moo ñu war ci ay giléem yu ànd ak seeni sëf ak yi ñu àndaloon yëpp waaye yàlla doon ñu teggi ba yonent bi saasam gisewut ak ñoom mu def ci benn xaad ak banu bamrata mu wàññi ko xeex amul waaye ginnaaw yonent bi jëlee takki bagage rek xeex lu ñu koy tuddee boobu absent na mooy wuute na Madina moo ngi ñu àndal fukki fan ak juróom ñu ngi ci àll bi waaye daje woon kenn ci waa Quraysh ñu mujj wàññi ko ñëw biñ jëkkee xaso ba ca topp mooy xaswat Buwaat mooy suma Buwaatun xarajo li xayri Umayya ibn Xalaf fi sirri Buwaat Umayya ibn Xalaf laxnatullahi alayhi di bàyyi Safwaan ibn Umayyata moom moo jiite woon benn njëgg moo itam faat naa fu mu jëmati woon de ba xam daa jóge Sàmm wala dafa jëm yoon sans ba tey génnati ànd ak saxaaba yi pour ñu dem gàttandu dogale leen lii nag doon toon ak tooñ ak défendre tooñ la ak nangu tooñ fayu tooñ ndax saxaaba yi bi ñu génn Madina génn lu alal waa Màkka dañ caa teg loxo ak bundu xat yoon du bundu xataal Buwaat montagne la bu nekk foofu ci côté Madina diggam Madina ma doy ay 40 nangam kilomètres Umayya taxal jiite woon ko yun san jóg ànd ak ñaar téeméer mu doon weeru gàmmu ci ndorteel fukkeelu weer ak ñett maanaam daal ci atum ñaareel mi gàddaay gi moom itam Umayya taxal boobu mu doon dogale ji mi ngi woon ak lu man ñaari junni ak juróomi téeméer ci ay gileem ak ay àndal ci numutati waaye ba tey xeex ba mujj sotti mooy itam dañoo dëppaat ginnaaw ba Ghazwatul Ushayra am ca Ghazwatul Ushayra bii nag baatu Ushayra ab déeg la waaye Abu Sufyaan moo jiite woon am njëgg moo itam doon jóge Màkka jëm Saam yor alal ji bari pour yaxantu ji yonte waxoon saxaabi li muy waxoon pour ñu jóg pour dogale ci ko comme noona bii mi ngi tomboon atum kii ñaareel ba tey rek ci gàddaay gi ci weeru rakkaati gàmmu yéen saa sam jóg doon dogale ci ngir ayru Abu Sufyaan boobu jëmoon Saam bàyyi Abu Salam ibn Abdul Asad la bàyyi woon Madina pour mu saytu dëkk ba drapeau xeex bi mu joxoon ko Hamza ibn Abdul Muttalib di demal bu taw damay jaxase rek forcé wul kenn nag ci génn gi ñu yoroon fanweeri gileem képp doon ko ay ayloo waaye yàlla def nag biñ dikkee bay egsi fekk nañ Abu Sufyaan rëcc ak ngi jëgg moom bay dem njëgg mii mu doon doog mu jox Ushayra nag mooy fañ ko sewoon doon ko sa xaar te gisuñ ko ñu tuddee ko xeex ba njëgg mii ba mu wàññi ko nag ca la xasru Badr am mooy xasru Uhud mooy sumoon Ushayra ila ayri Abi Sufyaan fi zihaabiha lil arabi ginnaaw xasru Ushayra Badrul ula moo am Badrul ula mooy itam ku naan Kursu ibnu Jaabir moo dikkoon jiital jurug Madina gi maanaam sàcc ko daal ci waxin yàlla def nag ak ya ca xewoon moom xasu boobu ay jeexit la waaye dama ci bëggoon a jaar jàll mi rek moo tax ñu ko boobu daal ba mu jàllee yàlla def nag njëg mi nga xam moom la Abu Sufyaan doon jubbu ca xasu Ushayra bi ma waxoon doon wuti bi ñu wàññi ko boobu lu yonent bi dem en français ci ne njëg maa ngi ñëw mi ngi jege si mu daal di woo nag Seydina Omar ne ko ne yëgle ne ayru Quraysh bi kat jege na mi ngi jege si wuuf Madina jóg leen dem ca xëy na yàlla dàmpe leen ko boobu nag mooy alwaqaatul kubra mooy xare bu rëy bu màgg bi nga xam moo ñu tax a jóg tey kon ñetti audio mbaa ñeent yi jàllagun yëpp ay tamhid rek la ci xare bi maa ngi jéggul nag xaw naa ci jël temps boo xam ne xawu ko woon a mat tuuti waaye bëggoon bu gën a leer rek xam naa rek day jaar ci xare bi kon jaar bu gaaw te jàll rek xaw nañu def temps bi ci tamhid bi